Alxaaji Pedro Diop ci magi Ndakaaru yi la woon ku yàlla baaxe woon la ku yàlla mayoon la ci kashfu lu mu mës a def rek yàlla da koy wan am benn bis mu am lu mu def guddi tëdd yàlla wan ko Seydil Xaaji Malik Seydil Xaaji Malik di toxal ay muqaddamam di leen jëlee ci sëgi Ndakaaru yi mooy muqaddamam ya ñu suul ci sëgi Ndakaaru yi Seydil Xaaji Malik di leen fa toxale di leen dugal ci suufu zawiyam bi ci Ndakaaru di leen roñe ci sëgi Ndakaaru yi di leen dugal ci suufu zawiyam bi ci Ndakaaru moom Seydil Xaaji Malik di roñ ay muqaddamam di leen roñ di roñ ba am ku mu roñaale moom Seydil Xaaji Malik kooka kan la daali addu kalpele woon bu nekkoon wiiru ngaay di dogalee nit ñi di nangu seen alal ak def yu kenn xamul bi Seydil Xaaji Malik di roñ ay muqaddamam jékki-jékki roñaale daali moomu te daali bokkul ci muqaddam yi te comme mi ngi leen doon roñ di leen jële ci sëgi Ndakaaru yi di leen dugal sa suufu zawiyam bi Alaaji Pedro laaj ko ni ko waaw góor gi sànq ba léegi de maa ngi gis ngay roñ say muqaddam waaye am na koo roñaale te bokk ci si Xaaji Maalik ni ko Xaaj Pedro xam naa ni ki ma roñaale daali la waaye benn bis Sëriñ Babacar Sy dafa doon defar këram ga ca Ndakaaru rue Thiers daali romb fa laaj maçon ya kan la ñuy liggéeyal ñu ne ko benn sëriñ bu ñu wax Sëriñ Babacar Sy mu ni daali yendu summi mbubam yendu ca liggéey ba roñ ay mool suba ba ngoon Seydi Hadji Malick nag nii daali jëf jooju mu defal Sëriñ Babacar ci genn wàllu bis mu liggéeyal Sëriñ Babacar Sy man Alaaji Malick rus naa roñ samay gaay te roñaalewu ma daali déggu leen ma de yéen a ngi fi tasu waaye déggu leen ma Seydil Xaaji Malik da doon roñ ay muqaddamam di leen jële ci sëggi Ndakaaru yi di leen dugal ci suufu zawiyam bi ci Ndakaaru di roñ ba am ku mu roñaale Alaaji Pedro laaj ko ni ko waaw góor gi sànq ba léegi de yaa ngi roñ say muqaddam waaye ci biir roñ bi am na koo roñaale te bokk ci Seydil Xaaji Malik ni ko xam naa ni ki ma roñaale daali la addu kalpe la woon te xam nañu jëfam ja mu daan jëf ñu suul ko ci sëgi Ndakaaru yi waaye bañ ko suulee ci sëgi Ndakaaru yi man Malick may roñ samay gaay yi rus naa leen roñ te roñaalewu ma daali ndax benn bis dafa ñëw fekk ñuy liggéeyal Sëriñ Babacar Sy këram gàcca rue Thiers daal di ñëw ca maçon ya laaj leen ku ñuy liggéeyal fii ñu ne ko Sëriñ Babacar Sy mu yendu fa suba ba ngoon wala midi ba 5 heures Seydi Hadji Malick nag nii daal di jëf yooyu ma defal Sëriñ Babacar Sy man Malick rus naa roñ samay gaay te roñaalewu ma daali moo ma tey ma nga àjjana te genn wàllu bëccëg bu mu liggéeyal Sëriñ Babacar Sy moo ko may waaye léegi nag yéen giir gi dund seeni maamaat seeni maam seeni baay ba ci yéen ngeen bëgg sopp wóolu dëggal fu ngeen waxati yéen ñëpp yéen di ngeen dem àjjana incha allah yéen ñëpp incha allah